بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم noonu lañ koy ñaanal itam xalifa Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmu Fall ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér moom it lépp lu mu bëgg ci liggéey baam yàlla na ko àggale ñoo ngi ziar bu baax ñi teewlu bu baax saa su nekk ñu koy ànd ak waa Toubi TV ñoo ngi leen di ziar ñoom it di rafetlu seen liggéey ci askan bi yëpp ñoo ngi leen di bàyyi xel ñoo ngi leen di ñaanal ñoom it baax sunu borom defal leen jàmm baax a baax di ànd ak yéen ci jotaay xasida yi rek kon su ko defee rek ñoo fas yéene tàmbali liggéey bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم déglu leen maye leen ci mbiru Seex Anta bu leen nelaw yeen mbooleem murid yi déglu leen maye leen ci mbiru Seex Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du tee mayeete di fàtte yàlla ak dogal yaa ak atte yaa ak seng-seng ya ak mbugal ya kàttan ko ànd ak coobareem ca lay jëf loo xeji bur ba lakk lay yëf ka gën a xejey gën a gis na toom ya ka jege pey baay gën a gis tiisam ya te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir yaa nga muñ na tooma aw ca tànki mbër yaa la nabluwannakum li saabirina axaasiban naasu di kaasibina moom la ñu waxoon yonen ya ak labdaal ya ak xutbu yaak wàlli yu yaak lawtaar ya waxaala xutbu lawliyal makiyu ما يتبر اتباعه وخيس ما بها ارتدى استفاء أهل البلاء ليس لهم ميزان وليس ينصر لهم ديوان déglul ma muñ gu ñu naan ayooba sax yaa nga daan xëccoo di wàññi kooba te deew koo sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naan ko nixmal abdu seetal ma daaniyal ma daanu jibteen ñu boole ko gaynde yeew ka ci ceen gaynde faf di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saaru rab yay waare soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima noonam ya génnee nañ ko muy bay feela ba yàlla rendi loo ka Ismaila ñu dellu taalal ko banug Namroza def ko ca biir yàlla seral solom sa seetal ma yonen bu ñu naan Yanqooba gumba na ay at di palamtu ni ka somba ay tuumaam yaa dootoo ragal ku dul ilaahi naasi doo yax-yaxee di ngir pexeb xannaasi natub julli day yokk ay maqaama baa muy soppi ñaawteef bi sub qiyaama natoo di kerkeraani lawliyaa'i ku weddi laajal xayrul anbiyaa'i natoo di kerkeraani lawliyaa'i ko day jabaraan noon yaa ko génnee Makka ngir bañ diine bi isni rabbi la dem Madina fanaan na ci xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fañ nañ ko tàbbal nañ ko ci biiru sarwaat jox nañ ko tooke te diw ko doy kemaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi moccee ko xayru naasi bisu keroog la yàlla daani kéefar yëkkati islam loolu doy na tiitar dunya xanaa du gaw nañ tër ba arbaina yawma wati santandi doy na fecci war ma kenn mësula gis nañu reye Abdullahi dañ koo salab dog ba woon na laahi yawmul jamal toj nañ bëtub càmmooy ba bis ba ca des ñu toj bëtub ndeyjoor ba Muhammadun Ababakar Sadiqu reyin wajar na waaju nekk yuuku rey nañ ko wat ko sànni cib santa ba ya gannaaw yu leen ba wareefu koo wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal
am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal fa wajabu imsaaku ama sajara waaye danaa le fi mosal fii dara ndax ko xamul yaaram mu dellu ko waar ku man arab na seetu nooru lamsaar gannaaw rasulullahi na taahir satub rasulullahi musal kaasimi nga niifu ko am ngor ci doomi asimi taal nañu néegam ca kawam ca Baxdaad tëj nañ ko ay at bal ba mel ni ak raat Yanqooba doomu waaju ñu naan Daawuda ko kaare yum nattu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bënn aw mburu lay reere te mës da génn gaañu rob ko foofa fa muy julee fajar la ibnul Maljam fab jaasi ñëw betti ko dal di koy jam seetal Useynu yawma Asura la ñu ko rey ci réewi Karbala seetal Useynu yawma Asura la ñu ko rey ci réewi Karbala noon yaa nga yor boppa gannaaw bi diina xanaa xamoo xilaay gi siyuufi yooy mbar doon nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu tawe wedi gaaña far ko ren di sànni ca daj la taamoon nay jëndi xanaa xamoo Jaxfara doomi Yaxya tëj nañ ko far ko ren di jéngi Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam mu seefu koo gis rey ko doomi gaayam kenn mësula gis nañu rey Abdul Qahiri ak Muntaqa ak Musta'in ak Nasir dañ leen a tër daaj ca pont mboolem cër yaa togg dëkk dañ nañ ko far ko ren di toj bunyaani xanaa xamoo Mansuur siyo fi diine moom lañu génnee woon mu dem ba siine seetal koñ dàqee ca réewi Soriya mu jege Misray daw ba Laskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa teew ko waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa yi doonay rasoolo ñoom lañu def ni kenn waruta woolu soo xale mee Saazali ak Sahraani kalaame nañ leen nattu leen Sahraani soo xale mee daan nañ ko caw téeméeri yar suba ngoon te mës la weddi yàlla mës la may yoon wa yuxtimul qur'aana kulla yawmi maal qiyaamihi mu diima sawmi ci lii la sax ba faatu ci lii la sax ba Muxtasim xëy faatu buur ba ko tëj woon taxul mu yaatu ba Muxtasim faatoo ñu xëy fal waasiq mu yeesalaat kaso ba doore far sax wa yuxtimul qur'aana kulla yawmi maal qiyaami mu diima sawmi ci lii la sax wóor ci lii la sax ba faatu wóor na Baxdaad fi yawmi jumaatin la war ci ak jaat soo xalamee fi ne imaamu Maaliki ngir waxi Haaruna Siidiyal Maaliki kon nga ne ndax Maalik amul karaama te xam ne day ragal ëllëg malaama seetal mbirum Amuna seetal mbirum Amina ak Mamuna te xam ne ñoo dog gañoo Haaruna te xam ne tey budul kono Farañse mbir ma amoon dana amaat fii ci saasi lañu defoon gaaye gëmoon Yonent ba misaal mi war naa am ci gaaye Bamba waaye Farañse noon na góori Sénégal ñi ñu fetal ñi ñu dogal ci Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñi joxe seen ngànnaaya ndax nu yaatu fam nañu suubi réewi Ñooro rey ma ki doom de jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdu Bukar Ahmadu Seexu jàpp Abdu Xaadar jàpp rakkam almaami Aadi Bukar yóbbu Gabon doom jañu wan ko puudar ñoo génne Albureegi Samba ci laaw fukraas yéen penku nee leen ma waaw waaw wuuri Kajoor yi fi newoon ca baawoon ñoo leen doxal xëy taxawal bi waawan raatale doomi buur yi fi newoon fa Saalum raatale siin Gànnaar taxaw moo rawoon koy xoodi sëtut Mataar Numbe ma sancoon ko ki Ahmadu Aminata ñoo ko sanki nañ jéem a dëddu àdduna ak bonam ga te xam ne waaju xëy walawal xeyam ga dañ jéem a dëddu àdduna ak bonam ga te xam ne waaju xëy wal xeyam ga duniyaa di tiisu gaa yi jëm ci Yàlla tey àjjana yéeféeri weddi Yàlla ku weddi lii seetal Ahmadal Mbaki fay mi ànd ak mbir mi jotaay xasida yi saa su nekk noo ngi leen di ñaanal baax yàlla na sunu borom defal leen jàmm télé bi yàlla na sunu borom gëj ko kaayal ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.